acca salaamaaleykum mbokku internet yi salaamaaleykum mbokku Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ko defal comme ni ma leen ko daan defalee rek tey ñu ngi fi nga xam ne mooy Grand Yoff xaar yàlla tey seet si ki nga xam ne mooy Mbaye Reug Reug ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne ci la jëm le 15 janvier avec Jeunesse Production nag boo ko déggee muy sunu naataango sunu xarit Omar Saliou mu nekk ci li nga xam ne mooy OSTV moom moo waral Jeunesse Production boobu ngay dégg Mbaye Reug Reug nag dina fa jàngante ki nga xam ne mooy caatu Bawol bu ikiri waalo nag ay sponsor fa nekk ay ndaanaan waaye Grand Yoff kenn desuma Mbaye Reug Reug maa ngi lay nuyu. waaw fay naa la ginnaaw bu ñu jullee seen sant sama ñaari waajur di sant waa xaar yàlla yëpp di sant sama waa dëkk Bambey ak waa Gunjoogu di nuyu suñu waa écrit di nuyu sama gars yi assisté am ni ay ñoom daam ay ñoom Pulo nuyu am di Baye Fall nuyu gars yëpp waaw di nuyu sama fan club bi booy ne marché instant li ma soxla boobu la ñu koy defal ma lemee damay jub di fan sama fan club bu jigéen bi xamante ne lu ma woote rek ñu woy si di jiital nuyoo bi teg ko teg si loo Xadisa moom moo jiite ñëpp ak Jeynaba ak ñoom Say ak ñoom Sofi ñoom ñëpp ñoo ngi doxal li ñu war a doxal di waaj bés bi di sant sama mag bu jigéen bu baax a baax njole amoo fayam instant nii depuis que maa ba taxee ba tey moom moo yëkkati xaam di def lépp moo koy génne saraxe gi lépp waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant booy ma dëkkal ay ñoom Ahmad Séréer ay ñoom Góora ay ñoom Alabadas ay ñoom Baara ñëpp maa ngi leen di sant Alaaji Gaas bu baax a baax a baax di woo Serigne Ndiaye nag si combat bi waaw di ko woo si combat bi bu ñëw jàpp si bu baax a baax comme ni mu si daan jàppe samay combat rek Mbaye Reug Reug ñaata combat nga am man fii Dakar fii bu dee Dakar fii bëri naa fi 4 combat bëri naa fii fii stade Guédiawaye bëri adressé ba arène nationale ñaar 3 défaites benn victoire benn 3 victoire benn défaite 3 Mbaye Reug Reug xam nga caatu Bawol mi ngay bëri caat am na lu ma xam si moom tuuti rek loolu wóor na non wóor na waaw parce que xam naa ne moom it bi ma jël xam nga fi mu ne nii muy commencé di ma xam nu mu lay commencé di la xam parce que daa dëkk ak ñu ma xam di laajte léegi ñu koy jox ay information yu wóor nañ ci day wër di laajte waaw li muy laajte yëpp nag dëgg la xam naa moom tur yi ñu koy jox ak yi muy jàll li ma doon def yëpp parce que boo yi ma dëkkal yi mu dëkkal noonu ñu koy wax tur yooyu noonu yëpp su mooy turi xelalal ay mbay bukkee ay mbay la tudd ak fii la jàng école yooyu yëpp xam nga sa kon kooku ñi nga dëkkar ñoo la mën a wax loolu quoi moo tax xam na ma ci laaj la la toll ci laaj ma la ma toll xamutoon ma nag mais sant xam na mu ngi lay jéem a gëstu mais yow xamoo ko de non xam naa ko moom Pape Beye la tudd lan Pape Beye la tudd xam naa ko yaayam tudd Kumba Ngom xam naa ko bu baax defaral bi muy gërëm bi nga ne lan la tudd Pape Beye la tudd yaayam tudd Kumba Ngom ay mbokam ñoo ma ko wax woo ma wax ma ko waaw yaa xam naa yaayam xam naa papaam yaa ngi koy jaxaseeg mbokkam yi de waaw bilaay naxuma la de yaayam Kumba Ngom la tudd moom Pape Beye la tudd loolu garaaw na de waaw garaaw na mais nag lamb la rek dañuy lamb de mais nag xam nga ni caatu bu Bawol dafa mën a bëre moo xam ne waaw dafa mën a bëre mais dafa tardé sax dafa tardé parce que bëri naa ak ñu ma bëreelul quoi waaw bëri naa ak ay ñoom ànd ak kontaan ñoom ñëpp bëri naa ak ñoom dafa tardé mais nag bu jour ba la boo koy jàpp corrigé bi moom de nee na ma dalay jàpp du ma la daan non du xeex moom jour waa moom loxoom du jóg moom bilaay du xeex yow ku dëkk waalo ku dul xeex daa am non dëkkut waalo Bawol la dëkk Bawol la dëkk mais igri waalo ku dul xeex daa am non igri waalo kan lañ fi dóor igri waalo Aline Sey rek a fay dóoree mais ñu des ñëpp ah waaw bu dëgër baa ngi nii woo ko kay waalo la fekk ba Aline Sey rek a fay dóoree keneen dóore wu fa Lac de Guiers du sponsor Lac de Guiers kum dóor Lac de Guiers kan la mos a dóor Lac de Guiers mooy le sponsor di waalo kan la mos a dóor Lac de Guiers dóorul kenn des naa la Aline Sey rek moo fay xeexkat bi ah nekk fa ak ay ñaabu ndaw ñoo ñëpp amul ñoo ay ñëpp cat bu waalo ñoo ñëpp garaawul maa ngi moom la instant yi boobi dama ko ëpp doole instant yi waaw dama ko ëpp doole lu tax nga da nga ko ëpp doole dama ko gis benn yàq la quoi dama mënul am doole daa mën a sec rek mais mënul am doole looy wax ne que ça veut dire que manqué doole non dafa magat comme yàq bi dafa sec yaa ko mag yow moo la mag waaw kooku muy bëre ak ay ñëw kii ay ñoom ànd ko naa man damaa ñëwagul Dakar bay entraîné waaw te instant yi combat bi man moom instant yi nii man leer na ma bu jàppantee mu jeex bu ñu xeexee ma dóor yaa mën caat boobu bilaay maa ko moom aller retour mun naa koo daan mu jógaat ma daanaat ah loolu moom yomb na de xale bu ndaw bilaahi maa ko mën bokkul nga ne xale bu ndaw la mais caat Bawol du mag de gis nga ko du mag dama koo gën a bëgg li may def gën koo soxla nee na ma combat bi moo la ko gën a bëgg moo la ko gën a soxla te nee na day xeex day duma day daan di def dara bilaay def dara bar bi suufulee du xeex te maa koy jëli maay xeex maa koy song moom xeexkat la de day xeex de day samp jaaga du xeex moom ñëwul coup même bu xeex du jël coup waaw musul yóbbu di ardo musul dem ardo kon kooku du xeex te man dem naa ardo yóbbuwaate na ardo
kon bokkuñu. mais combat yi du benn de yaa ngi doog a am combat nag. non bilaay amoo combat sa bunt bi moo ko jàppee nga amoo combat bilaay amoo combat. ah bilaay amoo combat amaguma combat de. parce que amu combat bi moom leer na ne moom mënoon na li mooy si fu bëree bi moom lii la mën a xeex nga ko mën a buñ bëree moo saa ma coupé du baatare. kon daal da ngaa bëgg a wax yaa ko dàq bër. fuuf bokkuñu moom fi mu jàngee bëree man fi ma jàngee bëree du benn. yow foo jàngee bëri moom mu nekk ikiri waalo nekk ci ay ndaanaan nekk ci ay punkal. xam nga contact écrit temps lañ leen di jàppal 5 minutes ngay contact bàyyi mais bu dee lambu séeréer mbala mbapat nii da ngay bëree ba sama mbër bu dee ngay dajale. caat day dem mbapat day mbapat. caat mënul tak fenn. waaw écrit 2 minutes ngeen di contact ñu tekki leen joxal ma ko micro bi nga ne. puso sa waay tojul fenn caat tojul fenn. mosul takk mbapat. sa waay dafa toj arène nationale. toj arrêt de Senghor toj tere gaal gi toj Bawol nekk Bawol moom foo tudd rek xam nañu Mbaye Reug Reug barke Serigne Touba man daal du ma def lu dul xam nga waa koñ bi génn du ma def lu dul waa koñ bi génn xam nga jàppale ko ñaax ko dooleel ko quoi man loolu kese lay ñaan quoi waa koñ bi génn xam nga jàppale ko ñu dem stade andi ndam li quoi loolu kese laa koy sama waay la ñoo foondoo depuis bu ñu ñëwee Dakar ba léegi di dem fu ne di contacter entraînement man xam naa qualité yi nekk si moom xaajaat gi nekkul si caat barki Rasulullah waaw man xam naa ko bu baax a baax man daal waa xaar yàlla Grand Yoff Castor laay ñaan ngir jëmi sëñ bi rek xam nga ñu dooleel ko gars yi indi kaar yi ñu jëndal ko kaar yi bolo gi yëpp ñu dem stade bëree bi daan bi ñib si billaahi loolu kese laay ñaan yàlla te yàlla na ko yàlla def waaw champion bu mag la aca mbay ci kaw si kanam rek ci lu baax sa gars yi ñaax nañ la de lu garaaw gars yi ñaax nañ ma de mais na la leer na la boo demee di nga bëre di nga xeex non loolu laa bëgg même Amadou Sali sax moom boo waxee mën a combat bi mooy combat am Mamadou Sali boo waxee mën a combat bi mooy combat am parce que xam na ñaari mbër yëpp waaw xam na ñaari mbër yi mu tëgg quoi boo waxee mën a grand combat bi lépp loolu combat bi mooy combat am man bëgguma it caat ma ñëw jàpp ñu bëre damaa bëgg ñu bëre public bi kontaan amateur yi kontaan bëgguma jàpp def benn moom ay combat moom da ngay xeex moom non xeex combat caat ku ko fekkee xam na daal doxal ma kii micro nga ne la ñoo ko daax xeefu billaahi kii xale bu ndaw la judoogul sax barki yàlla xale bu ndaw la mais ki ngeen bëreel xale la de te daa mën a xeex moo gën a nekk xale fuuf billaahi ay Alioune Seye ñoo koy jàngal boxe te Alioune Seye xam nga ne ku mu dóor day wàcc Alioune Seye day xaar kooku day xaar billaahi billaahi benn mbër dañ am muy Mbaye Reug Reug billaahi barki Seydina Mouhamed kii rek lañ am mais combat bi nu ngeen koy waajee combat bi lu ñu koy waajal xanaa jàpp si billet gaan suñu jàppee si billet ñu kaar yi dem esaat daan bi ñëwaat billaahi yéen a ngi koy wàcc fii takk traag yi def seeni mbir affaire yooyu waaw billaahi am ngeen jaakaar ci Mbaye Reug Reug mën ngeen a daan Mbaye Reug Reug dëgg-dëgg waaw mën ngeen a daan caat dëgg-dëgg ñoo ko mu fuuf billaahi ñoo ko mën ci lan kii caat ko gën a taxaw kii moo gën a taxaw caat fuuf caat mu ngi fees dell ak muscle waaw ñun ñoo ko ëpp muscle fuuf barki yàlla billaahi nag joxal ma Mbaye waaw da nga bëgg a wax Mbaye dama dem ci ki nga xam ne mooy caat mu ne ma dafa bëgg ngeen xeex 5 minutes dóoral ma jox ma dóor xam ne yow da nga yooru mënoo bëri non caat bilaay dinaa xeex ak moom parce que li muy wax noonu si laa koy woy si damay xeex ak moom parce que li may wax nii takku déedéet est-ce que nekkoo di jaay bataille psychologique bëgg koo nax juwaloog moom mu woola ci xeex non damay nga juwaloog moom doo xeex tax moom nee na yow doo xeex bilaay damay xeex nee na sa combat yëpp bu xeexoo yow doo xeex kat damay xeex barke yàlla nee naa la caat mosul yóbbu nit ardo sa mosul dem ardo sa combat bi dina si dem ardo dina ma yóbbu ardo dina dem ardo waaw si combat bi la koy xamee dina ma yóbbu ardo dinaa ko yóbbu ardo na pare loolu quoi man ragaluma loolu ci bëre bi nag non si bëre bi bu ñu jàppantee moom bu ñu siqantee bu nee da ngeen xeex 5 minutes bëre 5 minutes ñu duñu bëree 5 bu ñu siqantee ngeen moom ma daan ko mënuma téye yaa ko dàq bëre moom mënuma téye quoi kii moo ko dàq bëre fuuf yaa ko dàq bëre foofu nee naa la bu ma coupé du baatare te bu baataree bu ma coupé moom du def dara maa ko mën aller mën ko retour te bu ñu sumee ko bu dugg stade moom mu xam ne maa ko mën lii de la wax nee na bu ñu simmee ko nga xam ne moo la mën fuuf non bokkuñu maa moom duñ benn doole yemul bilaay non ñaanu ma ko ñu teel a jàppante moom na ñëw ñu xeex rek waaw bu ñu teel a jàppante lamb ji day yomb ay mbokkam dañ koy jëppi ñaanu ma ko ñu teel a jàppante da ñëw ñu xeex rek waaw ba amateur yi kontaan yow koo xam ne coach Road moo ko war a toogal ba nga naan ko ay ñoom teem ak si ñoom ay tagal ay ñoom Pape Lo ay ñoom Lamine ñu tiituñu loolu
ah ay ñoom Pablo ay ñoom Pablo ay ñoom Lamine ay ñoom Temax ñoo may takkal gant ak coin si mii chaque jour moo ñoo ñu takkal gant tiituñu lool arène nationale bi amul takk gant da nga ñime dóor encaissé boo ko defee rek génn dóoral ma dóor moom moo fa am moom voilà man xoolu may takk gant de su may dóor laay xool ba ma dóoree ma fayu sa yàlla xam na ne bu ma dóor naa ko xaar sax mu lay dóor. voilà bu mu du xaar sax mu koy dóor barke Rasulullaay pourquoi pas. bu ñu ko dóoree mu daanu nga naan lan fii. dóor mu daanu dóor mu daanu fekk si billaahi mais caat kenn mosu koo dóor mu daanu caat lu mu def day daanu caat lu mu def day daanu billaahi. caat mosul xeex mosul xeex de mais combat bi moom daa fas yéene xeex moom dóor mosul xeex nag day wax rek caat day song si rek mais du xeex daa bëgg a daw song rek mais du caat moom xam nga ne mburum songukat la waaw bu songee nag foofu noonu laa koy daan jël bu ko nit jël ba xamante ne nii si la ko nit ñi ñëpp di bàyyee ah billaahi loolu dina garaaw de nga ne ñemewu la ñi mu wut a xeex ak man laa la wax bu xeex ak man ma dóor ko ba ma xam ne man maa ko mën bii du yooyu de nee na bii du yooyu dama wax soo demee nga ne ko bii du yooyu bii du yooyu noonu de bii mbay rek bi la jàmbaar si biir jàmbaar yi barki Seydina Muhammad na kii ñoo ko mun ñoo ko ëpp doole ñoo ko dàq bëre caat bawal laa la wax de ñoo ko ëpp lépp heure yi nga kii xale bu ndaw la koo nekk xale nag biir yooyu rek bii baari gën koo taxaw bii mbay rek bi la jàmbaar si biir jàmbaar bi nga ne gën koo lan gën koo dëgër gën koo taxaw laa la wax nii barki yàlla gën koo dëgër gën koo taxaw mbay lañ yaakaar barki yàlla amul day dóore de mbay gën koo dóor barki yàlla amul keneen mbay kese caat nee na moo ko dàq bëre ñu fekk ci ko si bëre mu xeex ñu fekk ci ko si bëre billaahi barki yàlla ay dóor rek ay zembere rek barki yàlla mbay rek amul keneen mbay am na combat de combat bu rëy waaw loolu lay combat loolu combat billaahi loolu combat lii du combat dañ koy dóor lii daal combat xoolal lii combat fooy kaay barki yàlla billaahi barki alxuraanu karim kooku jour combat bi lay xam ne dawul jàmbaar kii ñoo ko ëpp doole ñoo ko dàq xeex ñoo ko ëpp ay supporters billaahi wallahi xeex moom mën na ko moom waaye ñoo ko dàq xeex foofu kooku mag la magi démba yaay la billaahi kii moo ko ëpp doole moo ko gën a doon xale kii da koo ma waaye yow baa ma xoolal kii xale bu ndaw la waaye jëlal kii ju doogut sa barki kii mooy mbay rek moom rek la ñuy topp moo kii Quench 2 ñaan ñi rek lañ am fii nii ni mbër xar yàlla fii barki alxuraan moom rek la ñuy topp kon nag jour boobu na lay xam ne ne guerre gaaroo guerre ku ragal du dem guerre barki alxuraan kër kon tapé du dem guerre kon kii doomu aawal doomu aawal te doomu aaw ñun na maam kii duñ suñu demee duñu rusloo kii xeeru géej la xeeru géej mooy yow xeeru géej ngay waxal nii de bu soraa bi dëgër gëj dara moo dawut kenn daw dara kii dañ koy dóor ba mu daanu. nga ni dóor mu dal lañ koy def. dóor kii moo ko ëpp doole moo ko mag. gisoo caat de dóor mu daan la koy def. dóor mu daanu kii moo ko ëpp. yéen a ngi préparé waaw koy préparé bu baax ak nee na moo leen a ëpp mbooloo de kii day wax rek nee na géejawaay Bawol ñëpp a koy topp nee na moom buy génn géejawaay dañuy génn Bawol dañuy daa bari wax. kii moo ko ëpp fit moo ko ëpp doole moo ko mun. caatu Bawol da koy dóor mu daanu caatu Bawol a ëpp fit nga ne looy wax nii kii moo ko ëpp doole kii moo ko ëpp fit kooku day wax rek daa bari wax. ah waaw waaw. te boobaa ngeen koy wan naka la ak nan na waaw waaw jour boobu lay xam ne lépp dëgg la. lépp dëgg la waaw waaw. jaajëf aca wàccaata Mbaye tey lay wax Omar Salim Omar Salih Jeunesse Production Omar Salih di ko sant bu rek di ko sant bu baax instant nii moom mu ngi jàppale ndaw ñi di jàppale booy instant nii booy di leen génne pour ñu xam leen kon amuñ lu ñuy def bu dul ñaanal ko bisam bi réussir total am naa si yaakaar ne dina réussir bilaahi am naa si yaakaar bu baax a baax da day réussir mais tey boo déggee mu ne la caat mu ne la maa la dàq fecc maa la dàq bëre maa la dàq xeex maa la ëpp mbooloo te lu fa neex maa koy def non loolu waxu mbër la loolu xam nga nit ki ni nga toog maanaam say mbokk wër la nga wax lu la neex instant mais caat moom li mu xam si man xaw ma ko si moom caat bi may jël xamutoon ma quoi lamañam la yoroon di ratatat mais bi mu demee ay mbokkam ne ko est-ce que nekkul yaa ko xamul billaay laa la xam bi mu demee ay mbokkam ne ko am nga combat caat li mu xam si man xaw ma ko man caat li ma si xam arbitre soufflé ma xaar ko xaar lu mu indi bu xeexee ñu xeex bu bëree ma jàpp ko daan ko man loolu laa si ak caat soxla moo si caat leneen parce que man sama bët tegu ma ko si caat quoi maa ko ëpp doole maa ko mën bilaahi waaw tey looy tàggatoo di sant waa xaar yàlla bu baax a baax a baax waaw di sant waa xaar yàlla ñu gën jàppale ñu si bee yi ak kaar yi loolu kese lu ñu leen sas
ñu jàppale ñu si béy ak kaar yi kese pour booy dem stade loolu lañ leen sas man loolu laa leen sas bu ko mënee ëpp sax ëpp ko quoi man loolu kese laa leen sas ñu jën béy jox booy kaar yi ñu dem stade waaw loolu waaw gars yi man loolu laa leen di ñaan quoi ay ñoom aaya ay dara ay bolo kese la billaahi ay ñoom aaya ay dara voilà su ñu amee billet ñun ñëpp dañuy dem stade billaahi barki seen naa mu xam Bawol ko tënk de. waaye Bawol day xaar heure yi ñoo moom stade le 15 janvier ñoo ko moom billaahi aca jox ko. ma xool jox ko gars yi dama bëgg ngeen jàppale booy bi si béy quoi ak kaar yi ñu dem stade ay ñoom aaya waaw ay ñoom ay dara Cheikh Gindang xam nga borom doole yu nekk xaar yàlla waaw man loolu kese laa bëgg quoi ñu jàppale booy bi ñu dem stade kese di wax nekk di sant mafia siit bi mafia kun bi mafia isa bi yaa ma gën a xam waa am di yaa ma gën a xam day daw rek amul arrêt Baye Fall bi waaw aca dem siit fekk naa leen de na ko gaan a tuubi a jaage jëfëri waay alors aca joxal dem siit day dem damay dem de maa ngi tàggatoo de. salaamaaleykum salaamaaleykum génn bëgg naa leen de waaw ma génn ko fa de waaw. man la Demba man maay waay saa waay barke Sëriñ Bamba nu ngeen waajee combat bi. ñun de ni ngay waajee am ak doole ñun moom pare nañ bu yàgg billaay wallaay pare nañ bu yàgg waaw bi dara desatul lu dul taxaw si géew gi yaa ñu jël ñu moo mën moo ëpp doole moo gën a féete xale. man waay ba caatu Bawol. booy bu ndaw boobu noonu dañuy moromam ñu xooluñu kooku sax nee na moo mën moo ëpp doole moo gën a féete wallaay ñu ngi koy seqal laaloo ñoo gën a dee ñii fuuf te dañ leen di wàccee ñun booy ndaw yi nii mooy loolu billaay ay caatu lan waaye kooku na changé turam bi waaye caatu Bawol. na changé turam bi te nee na buy génn ñëpp a koy topp Bawol ak Géeja waaye Ikiri Waalo la nekk te nee na dóor mu daanu la indi ci combat. xar yàlla Grand Yoff parcelle lépp parcelle la Kastoor yëpp loolu ëpp doole parcelle moom mu ëpp doole Géejawaay ñett yoon billaay wallaay bàyyi ñu leen xel sax caatu booy lan la caatu lan la caatu Bawol bu ko sax di wax sa tur bàyyi ci xel attention mais crédit la wala jeudi la tur bi xoolal jour bi sax mënatuma ko fàttali ko gaayan billaay wallaay ndax xam naa ne daan nañ ba pare war na alxuraan billaay yaa wax lii maa ko wax man pare ngeen ci lépp. man maay taxaw si digg waa yow seetaan ko rek. ñun pare nañ bu yàgg. billaay xoolal waa Kastoor ni ñu def. daa jékki-jékki rek ñee fatt teew. mais xoolal bàyyi leen ci xel nag dégg naa waaw. door mu dal lañ koy def amul leneen. dañ ñëw door mu dal la 5 minutes ma combat bi jeex. génn ba tey poussé yéen a ngi waaj combat bi da ngeen koy waajee. mais ñu ngi koy waaj bu baax ana suñu mbokk ana ñu war a ànd ak ñëpp waa Maka Kastoor. buy ñëw de Lac de Guiers a koy yóbbu buy ñëw Lac de Guiers a koy indi. mais loolu du problème. lépp ci biir géew bi Alioune Seye moo koy indi ak Alioune Seye junior. mais ñoo ñëpp buntu géew bi la ñuy yem ñëpp ci biir géew lépp ci biir géew bi lay xewee ñun ñaar ñoo fi des. nee na dóor mu daanu lay indi ci combat bi. mënut a ne suñu mbër xam ne lu mu indaale bu baax xam ne lu mu liggéey 4 mois yi ni muy ami entraîné tey marché wul fenn liggéey rek lay def entraîné ba doyal yaa ma gën a xam. kii da mu ngi entraîné mu ngi ci diini. mais gi amul temps sax. nee na moom daa fas yéene xeex ak ki nga xam ne mooy Mbaye Reug Reug xeex. mais loolu mooy war naat goxum soow rek. nee na dóoral ma jox ma dóor la suul say tànk nekk gën sa yaram. loolu lépp si moom lay métti. ah même pas ñun bilaay wala suñu mbër warul leen ko am nañu yor bu baax. nee na jour boobu bëgg na ardo am liggéey de. mais loolu dañ pare nañ ñun pare nañ pour lépp. waaw pare nañ pour fépp. waaw fu mu ñëwee rek baax na yaa ma gën a xam. yaa wax lii waaye lu mu indi rek yaa ma gën a xam tax si lépp. waaw lu mu indi rek tax si lépp suñu mbër xam nañ ko bu baax lu ma 4 mois yi muy entraîné waaw yaa ma gën a xam. bu waxee ne côté mbooloo bi nag. mais côté mbooloo bi saa yi yow xoolal Géejawaay ak Bawol de Bawol lay jóge a dem ànd ak waa Géejawaay. mais fii yaa ma gën a xam Bawol ñu ñooy borom amu fa dara Géejawaay lañ ko moom léppam Géejawaay la. waaw ñun Bawol ñu ñooy borom laa la wax Bawol Kastoor yaa ma gën a xam xaar yàlla. Derklé Cité Marine. micro bi. waaw àll ba ñooy borom laa la wax. bu dee wàllu mbooloo yaa ma gën a xam suñu xel dal na fa bu baax a baax a baax a baax.
waaw boobu suñu xel dal na bu baax macha allah suñu mbër wóolu leen de mu ngi liggéey waaw amul temps sax bi mu ngi si diini waaw marché Castor moom yaa ma gën a xam lépp nga koy préparé tout jaakati lu jëm yeeg waaw jaakati géej yeeg jaakati Dakar yeeg ñëpp jaakati añeeg ñëpp day ñëw biir amul ragal carré camion yi ñëpp ay ñëw ñëppay ñëw waaw dara du def laa la wax wàllu mbooloo suñu xel dal na laa la wax mère keroog rek carrière jóge na Castor di ñëw indi ay kii ay camion mais keroog ñoo ko indi gis nga keroog mbooloo mi indi keroog waaw kon xam nga ne kon suñu xel dal na camion yi day gën a yokk day gën a yokk am nañu jógee quoi loolu moo tax waaw camion yi day gën a yokk camion yi ak super yëpp day ñëw L200 yëpp day ñëw lépp ay ñëw laa la wax Omar Sall waajal ko waaw pare na ci lépp waa xaar yàlla dañoo fas yéene dara mais waa xaar yàlla Castor la wax buñ jógu ñëpp day ñëw teew mafia bi amul ciy des tout ci da marine derkale ba jëppal ba liberté 5 liberté 6 liberté 2 Baobab ñëpp ay ñëw waa derkale bàyyiwuñ kenn waaw yaa ma gën a xam suñu xel dal na daal n'est-ce pas moo tax ñu ñëw fii sax ñu isaan toll nii dañu xëy di jaay waaye dañu wàcc ñu ngir affaire bi wala yéen nga xam suñu mbër moo tax mooy loolu waaw affaire yi moom ndam rek leen gis quoi te incha allah loolu mooy am waaw lépp lu ñu war a def pour am ndam dañ koy def incha allah waaw yaa ma gën a xam baax na jaajëf aca looy tàggatoo instant di sant sama gars yi rek comme ni ma la ko Modou Baye Fall ak Modou mooy seen njiit boo santee rek sant nga ñëpp waaw di sant sama waa dëkk bu baax di sant waa xaar yàlla di woote nag gars yi ñoo jàpp si combat bi comme ni ko Pointe wax ay ñoom aaya ay ñoom Cheikh di sant autorité yëpp ay ñoom Cheikh maa ngi leen di woo si combat bi ay dara ñoom ñëpp ñoo jàpp si combat bi ay ñoom taa booba ñoom ñëpp waaw di sant Serigne Ndiaye bu baax di ko woo si combat bi nag ñoo jàpp si combat bi loolu tul baaxul ñoo ngi lay sant bu baax pour nga jàpp si combat bi loolu tul baaxul saa bu baax waaw di combat bu bees la instant yi nii guddi gi ñëpp leen dig boo lu rafet rek tey ngay ñëw waaw di woo alaaji gaas di sant sama gars yëpp di woo sama ala ku mel dama benn garam la tey mu ngi France day jàpp si mooy combat bu baax maa ngi woo ay ñoom ngom sa ay ñoom ñoom ñëpp ñu sama gars yi maa leen di sant bu baax a baax a baax di sant Sall Ngom jot na si combat bi bu baax a baax di sant ak Fallou Sarr sama doom baay maa ngi koy sant bu baax na si combat bi di sant sama waa dëkk yëpp di sant sama gars yi waa si Ngóola waaw di sant waa équipe boobu maa leen di sant bu baax Zal Kourtou ak ñoom Lamine ak ñoom Pablo ak ñoom Kay Maxi ñoom ñëpp waaw maa ngi leen di sant bu baax a baax di sant waa marché Castor yëpp moo limee damay jur képp ku fi déggoo sa tur rek maa ngi sant di sant sama benn mag bu jigéen bu naan Jole maa ngi koy sant bu baax a baax a baax am ma fayal di laax aca maa ngi sant ñëpp aca mu ngi noonu ngay rëg-rëg lañ fi doon am moo gis nga ko mu fas yéene dem fële ca 15 janvier arène nationale war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Caatu Bawol nag nee na moom mooy le penseur numéro 2 daa fas yéene bëri daa fas yéene xeex may rëg-rëg nee na ko maa la dàq may rëg-rëg nee na maa la dàq bëri maa la dàq xeex aca nañ leen dem ba le 15 janvier ñu xool ñu wànnante mu dégg jaajëf